billaahi amul kenn ci noonu kuy def lu yàlla gisul ba nga nekkee ci ruq kenn nekku fa nga taal sa appareil bii sa jollu su ji dugg ci ab site bu baaxut di ca seetaan yu bona ba nga noppee nga daal di koy fayaat ndànk def ko ci sa poche bii ñëwaat sëñ bi di waxtaane ñu baax ñi gaa ñu baax ñi ni ñuy waxtaane ngay wax waaw bismillaahi bis dana ñëw nga xam ne sa borom gisoon na xanaa leen na mooy nga tuub kenn ca saxaaba ya daa am ku mas di ñëw pour nga xam ne mucc yombut di jaay jigéen ji doon jaay mu ne ko tee nga jàll si ci biir mu jàll si ci biir seytaane man ko sequt ak moom nag waaye am na lu ko seytaane ma ne mu daal di ñëw ndeysaan ak rëccu lool julli takkusaan ba àggal daa di wax yonent Yàlla Muhammad daa di koy wax lii sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaye àndoon ngaa nga noonu julli gi mu ne ko waaw mu ne innal xasanaati yudhibna sayyiaati mu ne ko ndax lii man dong la mu ne ko déedéet lii ak ñëpp la kon am na xasana boo xam ne mën naa ñëw fekk si lu baax lu safaan li nga defoon mu ñëw far ko wa atbi sayyiatal xasanata tamxuha waaye su fekkee da ngaa bàyyi noonu rek yaa ngi def ay safaan te doo beral yàlla tuub goo xam ne loola la dina yàlla ookee ma doon xool ca jamono joojee te kenn gisuma te gisoon nga ma loolu lay tuub loolu lay baaloo laa doon seetaan da nga xam ne xam naa xel ne maanaam nit ñi ku ci yëngatu woon rek ma fàtte portable fàtte ko te boobu xam naa ne yaa ngi may xool dëgër bopp sa bakkan bi dong ma ci dugaloon loolu maa ngi koy tuub nii maa ngi koy jéggalu nii te baal ma ko loolu yàlla xam na ko waaye bàyyi noonu dem rek bis dana ñëw ñu rëq sa ndigg ci façon boo xam ne si da nga xam xel ne yooyee ñu la dajaleel te loolu mooy bu la yàlla bëggee la loo xam naa leen ko bu la yàlla bëggee lay doon bu la yàlla bëggee da la dul bàyyi nga indaale yow man xëyam ay bàkkaar yu la indi jafe-jafe fii la koy lijjantee